muy xasida inni aqulu ida ma azmatun azamat washtadda binnaasi karbun xasbiyallahu mooy inni aqulu boobu nga xam ne day daaneele xasbiyallah gannaaw bi daa am mbokkum taalibe moo wax ne gisan na ko ci ab téere fekk nag ma amee téere booba ma xool ko ca téere boobu nag mooy aljawaahiru wa durar fi siirati cheikhi alxaaji omar ku ñuy wax cheikh Mouhamad al Muntaqa Ahmad Taal moo ko taalif ba àggee ci xatu 531 da nga gis mu ne ku ñuy wax muxtaaru bunu wadihatillah dafa yeesaloon wirdu tijaanam ci cheikh Omarul Fouti moomu am na sax xasida gum ko tagg mu tàmbalee ci aslamtu nafsi rabban la sharika lahu maxal waliyi shahiri cheikhuna omaru huwa waliyu alladi turja shafaatuhu yowma alqiyamati daaka cheikhuna omaru sëriñ boobu kon muy muxtaaru bnu wajihatillah moo wax inni aqulu jooju kon maa ngi jégalu ku ko amoon rek bu jàpp ne bokkul ci xasiiday sëriñ bi doon naa laaj ci ay jamono sax laata ma koy bind luy njëriñam ba am ku ma ca tàmbalee wax yenn njëriñ waaye moom it boobu daa jàpp ne rek daa bokk ci taalifi sëriñ bi waaye gannaaw bi daal am nañ ci wóorlu kii ne bokkul ci xasiiday sëriñ bi ñu xamee ko noonu bu baax a baax dama bëgg a moolaat nag téere boobu te def ci inni aqulu bi nga xam ne wér na ne sëriñ bi moo ko wax te kenn nattabliwu ko bu fekkee ne àttekat bi génn na département